bismillah président Macky Sall day daal dinay songo presse fa de mar di tali waaw tribune yéene kaay ne indi nag ay coppi ci lu jëm ci wàllum secteur de média yooyu dama ne la président Macky Sall kay waaw la mu bëgg nag mooy ñu accélérer coppite yi nga xam ne kon nam nañ ko di wàllum réforme day ci code de la presse bi looloy dëgg waaye itam yori nag entreprise publique de presse yi lée ñu daal di koy defar ba méngoo jamono maanaam moderniser ko waaw président Macky Sall yemu ca déedéet parce que nag la loi sur la publicité loolu itam nee nañ ko xoolaat moom président Macky Sall moomee ci la solo yéene kaay yemu ca parce que nag ma ngay waajal conseil présidentiel day ci lu jëm nag ci wàllu napp gi lée waaye wàllum justice bi nag exclusive yéene kaay ne ni justice Sénégal di doxee day ki fi nekkoon bâtonnier maître Mbaye Guèye waaw jël na loxoom dóor ci dënnam ne justice Sénégal bi lée nekkul ci crise day maître Mbaye Guèye ne waaw parce que nag bu dee dafa nekk ci wàllum crise day moom justice bi jàppal leen ne loolee kon nekk fi lu bees kon xanaa justice bi depuis jamonoy indépendance la maître Mbaye Guèye mooy wax du samay kaddu de direct news de procureur Aliou Ndao day waaw waaye yow diggante bi lan moo fi soppeeku lan moo fi changé looloo jar a laaj kilifa yi kay ñoo tey daal di koy dàq waaw parce que moom procureur Ndao day mënu fee bee sa tàq ci ndoodug askan wi lée wala nag di jéem a dox ci mer gi nga xam ne kon askan wi daal dinañ koy mer ne ngir seetal boppam ba set wi loolee mënta ne yéeni kaay ba jogoy fay bi ne gis nga procureur Aliou Ndao moomee waaw mais moom hésité wul woon sax déedéet daal di tuumaal Karim Wade mi lée ne waa ji daa am alal joo xam ne kon dafa leewul di enrichissement illicite mbir ma tolloo 1 milliard ci euro la ilaha illallah procureur Ndao songu Macky Sall mi la tuumaal kilifa yi lée ak président Macky Sall ne ñoom ñooy ruux justice bi di ko instrumentaliser maanaam ci kaw gàttal daal moom nangu na ne kon gars yi dañ koo jàppee woon ni xuusma ñàpp Dakar Times ne gisee Karim Wade moomee ak Khalifa Sall waaw Bougane Gueye Dany day la mu d'accord mooy ñu atewaat xoolaat seenu ate bi lée révision procès ba waaw waaye Bougane Gueye Dany d'accordul benn yoon ci ñu daal di leen setal amnistie leen baal leen waaw le témoin yéene kaay ne gis nga auto politique bi nga xam ne nag maanaam dañ koy toogaat ba mu ñor xom waa diggante Ousmane Sonko Karim Wade ak Khalifa Sall waaw kan moo nar a lekk-lekk gi nag critique yéene kaay ne Sonko kay rey nañ ko ni Dominique Strauss-Kahn DSK mardi tali waaw waaye yow toppaatal ma message di SMS bi nga xam ne dañuy doog a door nag seen complot ba kon moom lañ yónnee woon ngir wàññi Ousmane Sonko mi lée te duñu ko rey njiital Pastef ci boppam xam le woon na fi ne gis nga gars yi seen complot bi lée maanaam yàq deram bam ne wiskin waaye nekkul ne pour tëj ko ci biir kaso bi la non en tout cas chef de protocole bi day bak sobili nee na moom ci bi ngay njaay waaw toppandoona Sonko de demul wuyu ji dee déedéet nee na daal ab convocation bu ñu ko bindal ni lay mooy tax mu wuyu ji waaye ay téléphone rek kaay wuyu 24 heures yéene kaay ne Serigne Samad Mbacké day mi jógee ci Ousmane Sonko Touba dem ci Macky Sall APR way Samba Serigne Cheikh Thioro Mbacké day Pastef Touba waaw nee na Serigne Samad moomee amul ñaari nit dañu ko financé ger ko ngir muy déstabiliser laa lay wax nii Ousmane Sonko ci Touba waaw Pastef Touba yamuñ te dee déedéet parce que nee nañu seen coordonnateur bi day jox nañ ko juróom-ñetti fukki millions laa la wax 80 millions ak passeport diplomatique ngir mu bàyyi Ousmane Sonko dem ci ñoom mu lànk 24 heures yéene kaa ne gis nga ak yelleefu doomu aadama yi day ci Sénégal gi waaw Sénégal dee boole nañ ko nag ci violeurs yi ñuy violer rek ak yelleefu doomu aadama yi bu ñu sukkandikoo ci njiital diplomatie bu Amérique ci boppam laa la wax waaw xañ doomu aadama yi seenu afiya seen dund waaw di rey ay doomu aadama ci lu jaarul yoon ardi Italie américains yi ñooy wax de moo tax Adama Gaye journaliste day waaw nee na gis nga ci histoire rapport annuel lu gars yi Sénégal musuñu koo toroxalee nii laa la wax nii wili pande ko jeebaane koog askan wi lée boole koog addina waaw léeg si ko yéene kaa ne lu jëm nag ci wàllum justice day ak manifestation yi waaw waa Amnesty nee nañ lu tolloo fukki doomu aadama ak ñaar la ñu rey ci manifestation yi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñeenti téeméer yoo xam ni kon am nañ ci ay gaañu-gaañu allahu akbar waa Amnesty nee nañ danañ jël kon ay avocat boog soob li ne xoolal Ousmane Tounkara ci diwaanu Amérique la waaw daal di ne expliqué na jafe-jafe de parce que activiste bi day nee nañ ñi ko xam dëgg xam nañ xel ne laalewul dara ak wàllum terrorisme laa la wax dëgg la de léegi ko yéene kaay ne élection locale yi moom ci ako la ñu jëm tribune yéene kaay ne bii mooy xaw ma ñaateelu yoon ñuy aj élection locale ya waaye kon dialogue bi moom ban njariñ la am looloo jaralaaj gis nga nguuru Macky Sall gi lée boo déggee ne ma ngay dialogue daal ngir calmer auto politique bi la rek Barthélémy Dias ci 24 heures waaw ne dara lii day mandargaal ne gis nga Macky Sall benn bëgg-bëgg la mooy toog ci nguur gi bañ ne du fi jógee moo waral li enquête yéene kaay ne moo di nguuru Macky Sall googe joxe nañu app de ne élection locale yi du ko weesu de foofee 27 février 2022 bu yeboo gars yi préparé tribune yéene kaay ne gis nga Macky Sall day waaw am na ñenn ñoo xam ne nañ koo gëm bëgg ko lool topp ko wàllum fidèle ak ñoo xam ne nag ay traître lañ ay warkat lañ ne te loolee Alioune Sall ci boppam di rakam ji day moo ko xamle Alioune Sall moo xamle ne ci manifestation yi la waaw am na ay jegeñaale président Macky Sall yoo xam ne day jàppale wuñ ko de déedéet madame Daaf Oumou Thierno Mountaga Tall waaw nee na ñun de tey lañ gën a dëggal ne président Macky Sall la ñu àndal ndaxte nag
xoolal leen ma Macky Sall fi mu jëlee réew mi de ak fi mu ko yóbbu tey ci wàllum réalisation umu Thierno Mountaga Tall ne waaw xeex mbas mi di corona gi rek exemple la ca ba adduna bi yëpp daal nu ñuy wékk source aane professeur Issa Sall day mi d'accord a dem jël poste ministre conseiller te doonu député waaw complicité wu Macky Sall la de mais Issa Sall daa violé loi bi laa la wax les ko yéene kaa ne xam nga lan moo gën a dee professeur Issa Sall même bu dee joxe na poste député bi sax ki ko nar a remplacer ñoom ñaar comme mburoog soow Cheikh Tidiane Ndiaye la waa ji tudd pémil yéene kaa ne xoolal ma oja lan la dessiné tey Macky Sall lay séddale soow ma de kër idi mburoog soow kër Issa cere ak soow pur ewe Samba lancement première centrale électrique day West African Energy privé national ba day dugg na ca biir courant ba laa la wax ñoom aaraw na ca Abdoulaye Dia Seniko Khadim Ba Lok Afrique ak Samuel Ahmed Sarr moo jiite gaaña Dakar Times tey nag ma wax la yéen bunkal kon ñoo gunge waa West African Energy googe General Electric la Kalik Energy AFC Afrique Bank Akori Bank Libération yi nekkaa ne lu tolloog ñaari téeméer ak fanweer ci ay milliards la ñu dajale laa la wax 230 milliards la ilaha illallah yéene kaa gi ne te xoolal ca jamono jooje nga jaga gële Forteza nga xam ne luy njiig ñooy njaak ñoo fa indi mititi yor ay teenu gaz askan way dee Amadou Diagne day coordonnateur union des forces de Pikine waaw nee na département Pikine ci boppam tam dafa war a décoller maanaam daa war a dem Pikine ba waree dem du tey waaye gis nga département Pikine nag ak lu ñu dem Amadou Diagne jàppal ne pétrole bi da ngeen cey bokk parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjël bismillah